na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné ci ndigalu monsieur Amadou Ba premier ministre de la République du Sénégal ñoo ngi yëkkati kàddu présenté leen délégation bu mag délégation officielle bu mag bi mu àndal ñëw seet si sëriñ bi délégation bu mag boobu nii la tëddee moom monsieur le premier ministre Amadou Ba de la République du Sénégal moo jiite délégation bi mi ngi ànd ak monsieur Augustin Tine ministre d'État directeur de cabinet politique du président de la République Serigne Mbaye Thiam ministre de l'eau monsieur Cheikh Oumar Anne ministre de l'Éducation nationale monsieur Papa Sagna Mbaye ministre des Pêches et de l'Économie maritime madame Thérèse Faye Diouf ministre du Développement communautaire, de la solidarité nationale et de l'équité sociale et territoriale. Monsieur Pape Amadou Ndiaye, ministre auprès du ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Développement, chargé du développement des chemins de fer. Monsieur Mor Ngom, ministre conseiller personnel de monsieur le Président de la République. Monsieur Mankeur Ndiaye, ministre conseiller spécial du Président de la République. Monsieur Zator Mbaye, ministre conseiller du Président de la République. ci délégation bi ba tey monsieur Alioune Badara Mbengue, gouverneur de la région de Thiès. Monsieur Moussa Diagne, préfet du département de Thiès. Monsieur Abdou Mbow, député à l'Assemblée nationale. Monsieur Sireja, président du conseil départemental de Thiès. Monsieur Magaye Boy, maire de la commune de Khombole. Monsieur Serigne Fallou Fall, maire de la commune de Ndiène Sirak. Monsieur Abdoulaye Dieye, directeur général de l'aéroport international Blaise Diagne. Madame Sophie Diallo, directrice générale de 3SPT. Monsieur Patrice Doy, PCA Fongit. ñii ñooy délégation bi nga xamee ni monsieur Amadou Ba, premier ministre de la République du Sénégal moo ko jiite ànd na ñoom ñëw fii ci Chérif Nama Aidara. Monsieur le ministre, vous avez la parole. ñoom dañoo seen programme. D'accord. seen protocole. Bismillah. Asalaamaaleykum premier ministre ak délégation bi nga àndal nuyu sama papa Abdoulaye Mbaye ma bokk ñaari yoon ñoo ngi lay dalal sa kër di ko Baye Mbaye fee waxee sa kër mbokk sa kër sëriñ mën naa ni sa kër frère di ko dalal niñ koy dalalee yow lañ koy dalalee képp koo àndal suñu mënoon a wax ni sax yow yaa waroon a dalal gan yi ndax lépp sëriñ bi nga cofeel nga ci sëriñ bi ak nga ci sëriñ bi taalibe nga ci kër gi yaa ngi kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nga fekk si mooy xalifa général des Khady xalifa la ñaari yoon ci Cheikh Abdoul Aziz Aidara doomu Cheikh Talibou waaye dégg na xalifa général bu yàgg boobu ay waajuram ñoo ngi dund ba ci kii mujj di Cheikh Aya ci la ay mbokkam ak i soppe ak i taalibe ñu ko nag jot na nga doon xalifa général des Khady fii ci réew mi fii ci Sénégal moom lay dalal di la dalal yi nga àndal dañuy jox rek kàddu gi président Papa Dione
moo la accueillir sànq di président jamaatul nasri tarixatul xaadiriya képp koo xam ne taalibe la ci jamaa mu nii la sëriñ bi def diggante ak taalibe yi ci jamaa ñu jox ko kàddu mu am yi bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyina wa imaamil mursaliin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yi fi teew yëpp ànd ak kilifa gi bokki jullit yi bokki taalibe gan gi tey rafetlu nañ ko lool ñun njabootu Cheikh Maam Aïda dégg nañ ci lool ndax lan dafa di lu rëy ci ñun ñun ñooy dëkk kilifa yi nga xam ne nuyoo boo xam ne bi amul denn amul appui monsieur le premier ministre kàddu yi ma yëkkati nag ci ndigalu kii toog la moo ma ne dalalal mag bi gan yi nuyul ma leen xamal leen ne nga mag ci seen kër la ñu dégg seen kër soppan Cheikh Lawa jërëjëf ay dara lii ku mu doy dara du la doy lii ñu ngi ciy sant président de la république bu baax a baax a baax waaye di leen ci sant bu baax a baax a baax kër gii nga ñëw tey tànk yi ngay dox ci biir réew mi yëg nañu ko tournée économique ngay def ànd ak kàngami gouvernement bi yëpp ñu topp la ngay di dox di seet lépp loo xam ne li président de la république def na ko wala nattal na ko def mu toll ak mu yem waaye ñun day ñu leen xamal ne boo yeboo nga ne président de la république gàcce gàllam gàcce gàllam yow muy jóg di lemm ko loolu day boo yeboo siggi nga xam ne foo dugg dafa am gerte président dafa ni boo fi nekkalee nit ñi nekkal la base bi ñooy joxe nguur fonkal leen ma base yebal la ngay dox tànk yooyu mu dénk la peuple bi dénk la nit ñi dénk la Sénégalais yi dina dox la loo xam ne lii nag yal na ko yàlla sotti nit ñi ku leen nekkal ñu nekkal te xam ne si dara Ablaye Diop bi am ñu bokk nit ñi amuñu kulul ki ak yëg ci ñoom lii ngay dox nag yëg bu wér la tefal bu wér la waaye ana foo ñëw ana lu tax président de la république yebal la fii mbaa boo yaag say kàngam nu ngeen def ba xalaat ba ñëw fii lii rek mooy kër Rasulullah Ablaye mi wax na ko nii si jaaraat bi bu yega Fall monsieur le premier ministre si nga kii toog di Cheikh Lam ñun mag ñi nekk ci kër gi di njaboot bi ñun kii la ñu bàyyee ko moo ñu ne woon moo sama xalifa bés bu ma génnee àddina yi di la wax mu ne sopp leen ci ngay jàppal ma ñu nekk ci loolu mu génn àddina Cheikh Aya xalif général des Khadija taxaw fi ci digg kër gi fekk na boobu moom xam na li ko boole ak Cheikh Aya mu di ko dox keroog ba mu génnee àddina am juróom-ñetti fan mu di ko ñaanal fii ci kër gi keroog Cheikh Aya taxaw loolu muy wax waaye it keroog la ay bokkam yëpp di ay shérif taxaw def fi déclaration bu rëy mooy li ngay wax léegi ñu ko yee Cheikh Ndaw jàppal ni yaay xalif général bu Khadija ñun shérif yi dañ nekk ci biir Sénégal yaay suñu xalif général am déet keroog boobaak léegi du ñun taalibe lu ñu lijjanti wala lu ñu dox wala lu ñu laqati moom mii tamit mosu ko lijjanti mosu ko laqati ay bokkam ñoo ko def ñu ne ñu ànd ca ñoom maqaama nag bu bàyyi ko ci say bokk baka bàyyi ko ci say jegeñaale àddina nanguloo mooy li ko moo indi Cheikh Naama xalif général Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz
xalif général Cheikh Sadou xalif général du lu ñu fabriqué du lu ñu inventé du loo xam ne dañ ko soxla ñun ba di ko dox pour mu sotti déedéet ay bokkam la ñu jàppee leen ko noonu magale leen ko noonu ndax tolloo na noonu ci ay jikkoom ak ci xam-xam bàyyam bi muy dund ñaari mbir la amoon moo xam ne ci dara ànd nañu ak bàyyi bu 16 ans loolu génn àddina bi ñu yor ci moom mu ne ko Cheikh naa moom daal bàyyee ñaar bés moo génne àddina muy gàmmu gii mu def at bu jot fii ak lu mbokk mi xam ne ci dara mu ne ko bu mu fay bu mukk te loo mën na ko ci def at bu jot bu ñu def boppam def ko ci biir mu taxaw ndax dayoo yokk yërëmul alalam yërëmul dooleem yërëmul santeem mu ne ko ak lan mu ne ko li nga xam ne mooy sama jàmmukaay yàlla muy jamaatul na si sari ate sama mbooloo mi téel ma leen dégg naa parce que sama njaboot rek bu ñu daan njaboot nag doom ak taalibe tax lii moo indi dégg nga moom Cheikh Ndama fii mu toog fii ci kër Baye xamul lu dul ñaar boo ko fekkul fii ci toolam bii ci ginnaaw wetu xambal mu nga ca géli moom ci biir waar soo ko nee déet mu ne loolu doy na li ma bàyyee dafa doy sëkk su ma ci boole leen nag toolu dikkal monsieur le premier ministre Amadou Ba ala nag jàmm ren nee na ma ban weer nañ naan def gàmmu gi at bu jot ma ne ko février mu ne ma dinaa ko ci tuuti ndax lii nar a xew ci réew mi moo tax dina ko def le 3 février ren buñ te yàlla yóbbu gàmm mbooloo ministre mbooloo gouvernement bi mbooloo talibé yi mbooloo soppe yi waa administration ñu xam ko da ngay door nag dana la yàlla jàppale fii la Cheikh Abdou Aziz waxoon ni képp ku ànd ak man kanam rek waaye ku ma compte dootoo avancé jàpp sama jama bi képp ku ko bëgg a yàq yàlla dina la yàq sama gàmmu gi képp ku ci def sa alal yàlla dina ko ful te kanam rek nga jëm da ngeen a bëri fu ngeen di def di laa yemale di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah dalal ak jàmm monsieur le premier ministre l'homme du président jërëjëf président Papa Dione wax nañ le 3 février mooy gàmmu gi ndax li nar a xew ci réew mi jàmm fi xew campagne bi mois de février moo tax ñu nañ ko jege si ma def ko le 3 février ñuy jaajëfal bu baax président dañuy jox kàddu gi Ousseynou Diouf kenn la ci kër gi waaye bokk tamit ci yéen di taalibe ci kër gi di doom ci kër gi di conseiller ci kër gi jox ko moom it ay kàddu yoo xam ne kër gi dénkoon na ko ne bu yegsee nekk kàddu yu mu yëkkati micro bi jamaale da nga rak merci beaucoup yo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rabbi sabbi wa ci sa ndigal ñu ngi jël kàddu jotal boobu monsieur le premier ministre Amadou Ba ak délégation bi ñu àndal yëpp jël nuyoo bi toog ko ci loxo monsieur Augustin Tine coordonnateur mu jàllale ko responsable yi ak yëpp ndax bu ñu bëggee lim di rafetlu tànk yi la fi muy tànk jàmm muy tànk bopp ñu bokkee ci biir xarala bi suñu kilifa suñu wëllëre suñu bàyyi rajo bay tey wax nga ko léegi nga am loo bëgg bu bokk ci njaboot président de la république bi tam di conseil politique dina am ay information yu mën a baax jamaa bi nga xam ne président Papa Dione bii moo ko ci moo ngi compté au moins 2 millions de membres répartis au Sénégal et dans la diaspora d'après le dernier recensement loolu nag am na lu muy tekki par rapport ak li nga wax ne moom la bëgg
ma di la conseil waxtaan la ci Chérif lu mu defaloon président de la République Macky Sall jàppale ko pendant les élections mun naa ne am na la nga xam ne ñaan la waaye am na la nga xam ne politique la def muy jigéen man nag ci cadre boobu laay intervenir ndax am ko bokk dara ak bi daree xëy na ñu bokk dañ koy fësal mu di la ay ñaan yàlla yàlla ñi ko dina def ko ci yoon président am jërëjëf kàddu yooyu la xalifa bi waxoon ni bu yegsee na ko président wax ak président Ousseyn dañuy daal di delloo la kàddu di ñaan bi profité xalifa bi ñaan na nga doon li ñaan ba Ablaye Mbaye seen TV la ñu bokk waaye bu génnee dina ma jàpp sama loxo ñu ànd am kàddu yu ma dénk gën maa ñaax gën a rafet émission day jël téléphone bi dugg sama biir émission loolu nag may encouragé te ngir bu la fekkee si kër dañ la koy defal sax ngeen ko jërëjëf. jërëjëf mbooloo mi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar Chérif Aïdara ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla yàlla guddal sa fan yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi Chérif Nahama doomu Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibia doomu Cheikh na Cheikh Saad bu doomu Cheikh na Cheikh Mohamed Vadou du Mami Aïdara ñu ngi lay ziar da jox sa wàccuwaay man nag yàlla dafa dogal ma bokk ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu yàlla boole ma nag ak le premier ministre Amadou Ba bi may xale bu tuuti ba tey mu bëgg ma lool fonk ma lool jox ma cër li ma moom ci moom mu jox ma ko ba mu ma sëkk te man aw ma lu dul waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu te guddi yu ñu toll aw ma benn soxla aw ma benn aajo bëgguma dara Aïdara xam lu ma bëgg ngeen ñaanalal ma sama waa ji lii nga xam ni président Macky Sall xool na ko ba gis ko ba gëstu ko ba mu doy ko mu ni ko siège bi ma toog ginnaaw yàlla yow rek laa yaakaar ni boo ci toogee lii may liggéey di nga ko continuer ñëpp d'accord ci ak moom Aïdara ma bëgg le 25 février ngeen sox seen bal yi ngeen dugg seen baatin ndax nag yéen a leeru nuboo wata alay naa laayo zuul boo leen ñaanee mu nangu te amoo leen dara lu dul seen kurus yi ma bëgg Aïdara ngeen sox bal yi ngeen dóor peri kurus yi dóor ko sama waa ji ba nga xam ne au soir du 25 février ñu ni wiiw le premier ministre Amadou Ba président de la République du Sénégal Aïdara daal loolu maa ngi la koy dagaan di la ko ñaan sa barke maam Cheikh na Cheikh Saad ñu déglu monsieur le premier ministre Amadou Ba. micro yi mbooloo mi monsieur le premier ministre Amadou Ba ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziar bu baax a baax ne di nuyu Chérif Naama ne di sunu sëriñ ne di sunu kóllëre ne te loolu yàgg na ne ëtt bi miin na ko de ne way juróom wu tedd wa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ne fekk na ko fi ay yoon yoo xam ni kenn mënu koo wàññi ne fekk na ko it feneen fudul fii ne ndax yàlla dafa dogaloon Chérif amoon ci moom cofeel bu yaatoo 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 ne Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko boole woon ak Cheikh na Cheikh Aya fii ci biir kër gi ne te loolu yàgg na ne li muy wax it Chérif Naama xam na ko ne ndax Chérif Naama yàlla daf koo teg muy nit ku baax ne balaa sunu borom di feeñal cër yi ne booba nit ku yaatu la woon ne nit ku baax ne lépp lu mu am bokk na ko nit ñi ne waxu ko ngir mu neex ko ne day wax loo xam ni daf cee teg bëtam ne dund ko ak moom ne kon ñëw fii daf ciy bëgg lool
nee mu di ko sant di ko gërëm di ko gërëm ci ñu teeroo fii nee ci nii munu teeroo fii kër gi nag lu yàgg na nee kër gi nag li yàgg na fi moom yàlla dimbali na ko wàññiwul dafa yokk nee Chérif Naama yàlla dimbali na ko wàññiwul dafa yokk kër gi moom këru ñëpp nee ndax kër gi nag këru ñëpp la la ñëw nee ku fi musaana ñëw lu fi nekk ci biir kër gi nee lu fi nekk ci biir kër gi yaa ñëpp yéen a fees yàgg ñëpp yéen a koy bokk du lekk du naan nee du lekk du naan du waxtaan waxtaanu diine du waxtaanu diine lépp lu fi nekk rek yaa ñëpp ko bokk nee lépp lu fi nekk rek yaa ñëpp ko bokk noonu la woy doon liggéey nit ñi fii ci biir kër gi nee noonu la woy juróom doon dundeeg nit ñi fii ci biir kër gi mën naa wax ne li mu doon toog ci ëtt bi moo ëppoon li mu daan toog ci biir néeg nee mën naa wax ni li mu daan toog ci ëtt bi moo ëppoon li mu daan toog ci biir néeg bi pour séddale séddoo nit ñi li nga xam ne yàlla dénk na nee pour rek seddoo ak nit ñi li nga xam ne suñu borom dénk na ko kon mbégte la ñu ñëw fii nee kon nag mbégte la ñu ñëw fii dañu nuyoo nee mu di la indilit nuyoo ak ziar ak ziar sa collègue du président Macky Sall sa kóllëre di la président Macky Sall di lay sant bu baax nee mi ngi lay sant bu baax di la nuyu di la nuyu mu ñëw nag ànd ak ñi nga xam ne njabootam la nee mu ñëw nag ànd ak ñi nga xamante ni njabootu président la ñu amul ñi fi nekk nee ndax président nag amul ñu ëpp ñii fi nekk amul ñu gën ñii fi nekk nee amul it ñu gën ñii fi nekk lu doon ñëpp a fi nekk nee du nag ñëpp a fi nekk wala du ñëpp a fi ñëw du wala du ñëpp a fi ñëw waaye ñi ñëw fii waaye ñi ñëw fii am na lu ñuy représenté ci njaboot nee am na lu ñuy représenté ci njabootam ñenn ñi ci wàllu état nee ñenn ñi ci wàllu état ñenn ñi ci wàllu état ak politique nee ñenn ñi nag ci wàllu état ak politique ñu ñëwoon fii ci liggéey nee ñu ñëwoon fii nag ci liggéey mu doon tournée économique nee mu doon tournée économique boo xam ne dañuy saytu liggéey yi nga xam ne président am na ko yéene wala am na yéene def fii ci biir ci Thiès muy boo xam ne nag président amoon na ko yéene muy ay liggéey yoo xam ni dañ koo tegoon fii ci biir Thiès ñu di ko saytu ñu ñëw nag xool fu liggéey yi toll nee ñu ñëw nag xool fu liggéey toll waxtaan ak askan wi nee waxtaan ak askan wi mën nañ leen wax yéene bi ñu amoon wala li ñuy def lu mu doon nee mën leen a wax yéene bi nu amoon wala li ñu def lu mu doon waaye mën leen a déglu nee waaye it mën leen a déglu pour xam ndax li ñuy yéene ñoom gisee nañ ko noonu wala déggee nañ ko noonu nee pour xam nag ndax ñoom li nu yéene ndax population bi gis nañ ko woon wala dégg nañ ko noonu xam nga que li ñuy sant yëpp lu yiw la nee étant donné que li ñu sant lépp lu yiw la lu baax la nee lu baax la njëriñu askan wi nee njariñu askan wi la kon bu ñu fu ñu nekk nee kon fu nu nekk ak fu ñu mënti dem ak fu nu mënti dem bu ñuy waxtaan ak askan wi bu ñuy waxtaan ak askan wi du am fil nee du am filtre ki ñu dajee rek nee ku nu dajee rek dañuy waxtaan ak yow dañuy waxtaan ak yow déglu la déglu la loolu dañ ciy jàng nee loolu dañ ciy jàng dañ ciy jàng lu bëree bëree bëri nee dañu ciy jàng lu bare bare bari ndax ñi réew mi di doxi léegi nee ndax li réew yi di doxe léegi fi àdduna toll ak fi àdduna toll ñi la yàlla boole nee ñi la yàlla booleel foog ngay waxtaan ak ñoom foog ngay waxtaan ak ñoom ngay diisoo ak ñoom nee faw ngay diisoo ak ñoom ndax mën nga sax am yéene bu baax nee ndax mën nga sax am yéene bu baax ñoom ñu gisee ko safaan nee ñoom ñu gisee ko safaan fekk da ngeen a waxtaan moom nee fekk da ngeen a waxtaanu rek alhamdulilah ñu gis ñi ci ëpp nee alhamdulilah nag ñu nu gis ñu ci ëpp dëgg-dëgg rafetlu nañu liggéey bi nga xam ne président def na nee dëgg-dëgg rafetlu nanu liggéey bi nga xamante ni président def na ko bëgg nañ ci mu dolli nee bëgg nanu it mu dolli loolu ci gouvernement bi nee loolu nag cëru gouvernement bi la liggéey moom du bëri rafet nee liggéey moom ñu baari rafetlu nanu ko waaye nag mënu ko wax nee waaye nag mënta mat doole réew mi toll foofu nee doole réew mi tolluwul foofu waaye nit ci boppam nee waaye nit ci boppam mu bëgg di jëm kanam moo bëgg di jëm kanam kon loo am rek nee kon loo am rek am na leneen looy séntu am na leneen looy séntu leneen looy bëgg wala leneen looy bëgg ndax noonu la adduna bindoo nee ndax noonu la àdduna bindoo boo amee tey loo am tey lu mu baax wala lu mu rafet nee loo am tey lu mu baax wala lu mu rafet ëllëg di nga bëgg di nga gis ko gën a rafet nee ëllëg di nga gis lu ko gën a rafet gën koo taaru wala gën koo taaru wala mel noo xamante ne di ko bëgg wala mel noo xamante daal di nga ko bëgg loolu dafa ànd ci adduna nee ndax loolu dafa ànd ak àdduna waaye yàlla seede na bëgg nañu ci visite nee ndax yewee nag yàlla seere nañu bëgg nañu nag ci visite bii mais nag mënuñu def visite bi nee mais nag mënuñoo def visite bii te duñu gis kilifa yi te duñu gis kilifa yi ndax mën la Sénégal bi nee ndax it noonu la Sénégal bindoo lii jàpp naa ni ci alalu Sénégal la nee lii jàpp naa ni ci alalu Sénégal la bokk mooy waxtaan ak nit ñu baax nee mooy waxtaan ak nit ñu baax ñi déglu nit ñu baax nee déglu nit ñu baax ñi ñi ñëw ci ëtt bi nee ñu ñëw ci ëtt bii di la seet si di la seet si kooku
Sénégal yëpp. ne kooku Sénégal gépp la. am na sax ñuy jógee fi ñëw fii dëkk bitim réew. ne am na sax ñuy ñëw fii dëkk bitim réew. kon la ngay xam. ne kon la ngay xam. la ngay dégg. wala la ngay dégg. moo xam ñu ànd ak ñun la. ne moo xam ñu ànd ak ñun la. moo xam ñu àndul ak ñun la. ne buñ la dégloo. waxtaan ak yow. ne ala kulli haal dañ ciy jàng. boo bëggee sa njaboot yokk. ne ndax boo bëggee sa njaboot yokk. ña nga yor. da ngay fexe téye leen. waaye na nga yorul. da ngay fexe waxtaan ak ñoom. xam foo leen di jaar. nooy waxtaan ak ñoom. xool li leen metti ci yow. ne xool li leen metti ci yow. ak li leen neexul ci yow. bu nekkee am na ci yoo xam ne nuru na ak dëgg. ne bu nekkee am na ci yoo xam ne nuru na ak dëgg. yow nga jéem a soppi. ne yow nga jéem a soppi. bu nekkee ñoom dañoo xamul. ne bu nekkee ñoom dañoo xamul. yow it nga jéem leen a convaincre. ne noonu la yëf yi war a doxe. ne loolu moo tax ñu am jàmm ju mat sëkk. ne ay dara nag ñu jaakaar ci yow ñaan. xam naa ni am na fi. ne xam na ni am na fi. ne waxantuwul. ne xam na ni am na fi. ne xam na ni yéene ngeen ko. ne te loolu du tey. ne kon sëriñ bi. ñoo ngi lay ñaan nag nga ñaanal réew mi am jàmm. ne nga ñaanal président Macky Sall. ne nga ñaanal nit mission bi mu ñu dénk. yàlla defal ñu ci ndam. ne li ñu bëgg daal. mooy njariñu Sénégal. ne am na nag lu fi président tàmbali. ne am na lu mu fi def. ne bëgg na ñu bokk ci ñu ko yeggal. ne ñu nag ñii nekk fii ñu ànd ko. mais ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci beneen liggéey waaye ñëpp ci njaboot gi la. ne Chérif bëgg nañu nga ñaanal ñu seytaane bañ cee tàbbi. ne bi ñuy mujjee waxtaan. ne sama bureau affaire étrangère. ne thème bii la ñu mujjee waxtaane. mooy juboo ànd doon benn. ne Chérif nga ñaanal ñu jàmm jooju ñu am. yàlla yokk ko. ne seytaane bañ cee dugg. ne li ci toppit am na yu baari yu askan wi mëbët. ne am na it ay xalaat yu ñu am. ne bëgg nañu nga ñaanal ñu si. yàlla mottali ko. jubal ko. gaawal ko. ne mu doon nag njariñu askan wi. ne kooku nag yitteewu nañ ci sa ñaan. mais leneen li ci topp nag. ñoo ngi nag jëm ci élection. ne moom mii mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. ne toujours nag buy wax ñun lay faral di wax. ne ndax dafa am loo xam ni buñ la ko defee da nga koy wormaal. ne da nga koy def ak teggin. ne ndax nag da nga ko ànd ak say nawle. ne te boo leen wane ni yaa leen jëppale. ne mbaa nga jëfe noonu. ne dañ koy bàyyi ak yow. ne te kuñ ko bàyyi ak yow. doo génn ci néeg bi. ne ndax diis na diisaay boo xam ne benn nit attanu ko. waaye nag buñ ko bokkee waxtaane ko ku nekk jàpp ci benn wet. ne day woyof toy. ne looloo tax moom buy wax. ne day wax rek ñun. ne bu dee ñun it. yàlla seede na ni. ne lu sori la ci moom. ndax moom loolu la gëm. ndax moom noonu lay doxale. ne moo tax moom toujours loolu lay wax. ne ndax yu mel nii boo ci nekkee. booy déglu nit ñi lu bari. ne booy déglu nit ñi yu bari. rek da ngay sori nit ñi. ne rek da ngay sori nit ñi. lépp ñu la yow la. ne lépp ñu la yow la. ne mën nga lii. am nga lii. buñ la waxee lu bees loo xam ne démb ak bërki dem mi ngi fi woon. ne buñ la xanaa buñ la waxee lu bees loo xam ne démb ak bërki dem mi ngi fi woon. te waxuñu ko woon. ne te waxuñu ko woon. kon waroon naa. ne kon waroon naa ko. ne da ngaa war a gën a tey. nga ñaanal ñu yàlla. loolu nga xam ne ñu ngi koy jéem. ne loolu nga xam ne ñu ngi koy jéem. mu jafe nag lool. mu jafe nag lool. ne jafe na lool. yàlla dimbali ñu ci. ne ndax moom rek moo ci mën dara. ne moom rek moo la mën a dimbali. nga mucc ci lu mel noonu. ne lu ñu bëgg daal mooy na réew mi baax. ne ñëpp bokk ndey. bokk baay. ne àndandoo. defar réew mi. lépp lu réew nekk ci réew mi. ne lépp lu nekk ci réew mi. muy njariñ. ne muy njariñ. muy alal. wala lu mu mënti doon. muy jàmm ak salaam. muy jàmm ak salaam. ne ñëpp bokk.
ne ku ne li ci sa cër nga jot ko ne loolu nag président tàmbali na ko sori na ci nag ne def na ci lu bare ne boo xoolee politique bi muy doxal ne ginnaaw ay tali wala ay chemin de fer ne wala ay bâtiment ne am na loo xam ni nit la ko jagleel ne moo xam njàng la moo xam paj la ne moo xam ay bourse la ne pour dimbali ay néew ju doole ne loolu it war nañ ko yokk fi jamono ji toll ne gën a bàyyi xel ci xale yi ne bu ndee wax xale yi nag ne Sénégal moo bindoo noonu Afrique moo bindoo noonu ne ndax bu nekkee réew mi fukki nit yoo gis ne juróom-ñaar yi amuñu fanweeri at ak juróom ne kon réew mi réew xale la ne am na yu bari yuñ fiy gis ne di ko gis feneen ne di ko dégg feneen ne ñun ñëpp ñoo bokk ñu nu bindoo ne bokk nañu ay jàngoro kon ñuy ñaan yàlla jàngoro yooyu yal na yàlla may nu saafara ne def nañ ci nag ay jéego mais foog ñu dolli ne la koy dolli nag danañ ko waxtaane ñëwaat fii ci yeneen anam ne kon mu lay sant bu baax di la gërëm ne di sant njaboot gi yëpp ne bu dee njaboot gi ne day wax famille bi yëpp ne famille yu taalibe wax na it famille yu deret ne ndax ñoom ñëpp gis nañ ci ñoom yar gis nañ ci ñoom teggin gis nañ ci ñoom xam-xam gis nañ ci ñoom warmaal waaye nag bettunu ne ndax ku xam kër gi gis ni leen seen wayjur wu tedd wa Cheikh Abdou Aziz yare ne ñu fekk ci lu bari ne am na loo xam ne bu ñu ko gisee ci njaboot gi ne mën naa jaaxal keneen wala mu yéem keneen waaye ku xam tuuti ci démb ne xam ne noonu rek la mën a demee ne yàlla bu ci seytaane man dara yàlla bu ci seytaane tàbbi ne Chérif kon mu lay sant bu baax di la gërëm bu baax ne di la waxit nga santal ko njaboot gi ne moo xam rakk yi la ne ñoom ñëpp yàlla dogal na ni xam naa leen ne moo xam doom yi la ne ñoom ñëpp yàlla dogal na ni xam naa leen ne xam na fi muy waxee ne kon daal bëgg na daal ne kooku nag sa diggante la ak moom ne ak digganteem ak famille bi ne loolu foofu lay jeexale ne muy sant bu baax di la gërëm jërëjëf alhamdulillahi nuurul haadi بديع الذي أنزل الكتاب نورا هاديا إلى سبيل الأقوم وطريق الأسلم والصلاة والسلام على من قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen balu àq te di leen ko baal ñu ñaan ci borom bi am jàmm ak salaam sutura àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko yàlla defal te defal leen di am mbégte ak contentement bu rëy bu yaatu boo xam ni mi ngi jóge ci monsieur le premier ministre wala boog mi ngi jëm ci monsieur le premier ministre tey duma ni monsieur waaye dama naan a Cheikh Ahmadou Ba ayyadaka Allah wa nasarak yàlla na la yàlla teg loxo yàlla na la yàlla dimbali waaye damay wax ni Ahmad day bu ñëwee seet si ni'matullahi wàcc na ndax Ahmad lépp lu mu am Allah moo ko ko jox waaye ki ñuy seet si tey jii doon ni'ma boo xam ni mooy xalifa Cheikh Abdoul Aziz Aïdara monsieur le premier ministre ki nga seet si tey mooy xalifa Cheikh Saad
monsieur le ministre ki nga seet si tey mooy xalif général des cadres muy Cheikh Naama doomu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara muy koo xam ni abul fuqara wal masakin lañ koy wax ku jaaxle wala nga am problème wala nga tiit wala nga jaaxle sa mbiru dund Cheikh Naama lu mu yor ci poosam jox na la ko te toog moom àll bi duma ko wax duma wax Waalo duma wax Ili duma wax Mauritanie duma wax Gambie duma wax France duma wax Amérique bi nga xam ni ñu miinee Thiès jàmm gën ak marché Moussante noonu la ko miinee jëmm ju tedd jooju monsieur le premier ministre moom nga ñëw seet si tey olof nag day wax ni suppu kànje balaa neex danga koy gunge liitaru tiir bay may olof nee na suppu kànje balaa neex danga koy gunge liitaru tiir googu nag suñu ko dee wax mooy réew mi di Sénégal nit sooy niin na nga xam ni diw lu mu niin ràkkal la woon yàlla na la yàlla jàppale ci mission bi ñu bëgg ñun ñëpp nag ñu ànd xerewlu ñu ànd teewlu ñu ànd dal déglu xalif général des cadres muy Cheikh Naama Aïdara nee na mu ngi turu buur bi nga xam ni moom rek moo sell di yërëmaa kon ci àdduna di yërëmaa kon ci àllaaxira nee na julli yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla sëmbatal ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na bu mu bàyyi njabootam bu mu bàyyi saabam ak mboolem seen nee na képp koo xam ne topp nga ñooñu ba yowmal qiyaam Cheikh Naama ne ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam dañuy wax rek délégation bi ñu ngi leen wax ni soyez les bienvenus dal leen ak jàmm nee na xéewal ak yërmande yàlla na ko yàlla def ci yéen nee na suñu neexee tam bañ ko wax ndax daal kër gi seen kër ne dinaa ci dikkaat ci kanam waaye dafay jëkkee frère am goroom xaritam di monsieur le premier ministre a Cheikh Ahmadou Ba ne li mu leen wax sànq ne loolu daal dëgg gu wér péng la ne saal bi nga xam ne tey toog nanu fi laata mu doon saal nee na fii daal ëtt la woon moom ak moom ñoo fi doon naanandoo attaaya ngoon ne boobu mi ngi soog a génn ENAM demagul sax impôt et domaine waaye li ñu boole dafa bëri waaye Cheikh Naama ne li ko booleeg monsieur le premier ministre dafa bari de Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex dafa am lu mu wax nee na El Hadj Abdoulaye Mbaye Peex dafa am lu mu wax dafa ni goro gi sama diggante man ko ci Amadou la sama diggante ak man ak moom ci Amadou la Amadou Sall waaye goro gi jiitu na lool waaye nee na daal goro gi ndekke jiitu na lool parce que soxnaam ndax soxna Bili Ba soxna Bili Ba sama sœur la nee na Bili Ba sœuram la fii bi ñu nekkee fii jàmm gën ne fii bi ñu fi nekkee fii ci jàmm gën soog a jeexal daara boobu moom mi ngi doog a jeexal daara sunu daara mi ngi nekkoon carrière kër Alioune Aïdara Niang ne nekkoon greffier en chef daara ji mi ngi nekkoon carrière kër Alioune Aïdara Niang fii ci carrière mu nekkoon greffier en chef fii tribunal mu nekkoon greffier en chef fii ci tribunal jamono juge Bassirou Niang jamono boobu le seen kër ñoom seen kër fii kër soxna Bili di kër Alaaji Dadel Ba di kër Alaaji Dadel Ba fii ci Grand Thiès nee na fii ci Grand Thiès jamono boobu nee na jamono boobu le foofu rek lañu su bàpp mayoon ñu dem fa ñun foofu rek lañu suñu baay mayoon ñu dem fa avant loolu ñu ngi nekkoon régie chemin de fer avant loolu ñu ngi nekkoon régie chemin de fer ginnaaw loolu nag sama waajur woy juróom jëlaat yaayu soxna Bili kon daal Bili moom sëram la waaye
waaye Omar Ba ak Salif yàlla na ko yàlla yërëm ak Salif yàlla na ko yàlla yërëm fii lañ yaroo ci biir kër gi ne ñoom daal fii la ñu yaroo ci biir kër gi waaye ba léegi bàjjanu soxnaam waaye ba léegi bàjjanu soxnaam di Anta Dadel di soxna Anta Dadel fii la nekkoon ak ñun di liggéey ci biir jamaa bi ànd ak Malick Ba ak président Papa Dione fii la nekkoon ci biir jamaa bi di liggéey ak ñun ànd ak Hadj Malick Ba ak Papa Dione génne àdduna moo ko tere tey ngir ko génn àdduna moo tee tey teewul fii kon li ñu boole bëri kon daal monsieur le premier ministre li ñu boole bari na kon kër gi sa kër yow daal li ngay jàpp te gëm ko mu wér mooy kër gi sa kër ñu ngi nag délégation bi nga àndal yëpp ñu ngi nuyu nag délégation bi nga àndal yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw góor ak jigéen mag ak ndaw waaye mënuñu jaar ci tur yëpp waaye nag mënuñu jaar ci tur yëpp waaye nag il faut que ñu nuyu Augustin Tine mi toog monsieur Augustin Tine mi toog ak Abdou Mbow mi toog honorable député monsieur Abdou Mbow mi toog kii doomu Diamaguène la doomu Diamaguène la la doon foo toog si wala fii la doon fooyee ñoom Saad bu ak ñoom Taalib Biya dugg néegu góor gi di fa sàcc tàndarma ak seen dugg nag néegu góor gi di fa sàcc tàndarma loolu nag Chérif a ko wax yéen ñëpp ko dégg ak seen gëléem ak seen gëléem bu ma leen gisee chëbb bu leen gisee chëbb ni ko dinaa ko wax góor gi ñu daal di daw kon doomu kër gi la moom Abdou Mbow waaye Augustin daf ma jàpp daf ko téye ci lu yàgg am benn jamono nag am benn problème bu amoon problème bu rëy am moom mii moo ci sotti ndox moom Augustin mii moo ci def ndox wax ci kilifa gu mag li ci nekk kon il faut ñu gërëm ko sant kon daal foog ñu gërëm la sant di ñaan yàlla jàppale ñu ngi ñaan tabaraka wa taala yàlla na yàlla jàppale waaye doomu Thiès bi nga xam ne nag doomu Thiès bi nga xam ne nag taxuñu sax duggante moom bëriwul lu may seet si bëriwul lu mu koy seet si man xaw ma këram moom xamul këram waaye pour xaqawla ala nafsi ko waxal dëgg waxal dëgg loolu del sa kaw bopp donte le dëgg gi day dellu ci sa kaw mooy monsieur Siré Dia bu tedd bi toog jàppale na président ci biir Thiès kër yu bëri tey biir Thiès saaku ceeb nga fay dugg dawlin moom moo sàkk xëy yooyu ba yooyee am fa bu ko defalul man it bu ko defalul waaye mel na ni defal na ko parce que képp ku defal sa population képp ku dimbali sa population wala sa dëkkandoo wala sa nit dañu ko war a ñaanal kon Siré Dia ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm waaye nag sama jarbaatam sama doomam Abdoulaye Dieye Cheikh Abdoulaye Dieye jàmbaar jàngook mi ngi ni toog nit ku baax xale bu yaru ku set loxo suma kër nee na këram gi lépp lu mu fiy def day ñëw def dooleem xalaatam léppam su ko wooyee mu ni ko maa ngi ñëw mu ni ko dossier nangam ak nangam mu toppatoo ko waaye nag kii Ousseynou Diouf mi waaye nag ki doon wax sànq muy Cheikh Ousseynou Diouf man duma kilifa diine la moom kilifa diine la du ma politique waaye sunu politique lu ci gën a bëri ci loxoom moom lañ ko waaye sunu politique lu ci gën a bëri ci loxoom lañ ko teg muy taalibi waaye nag mooy conseiller am ci politique kon Ousseynou Diouf mënul ñàkk ñu gërëm ko sant ko waaye mënuñu bañ a it waaye nag mënuñu bañ a it gërëm sant ki nga xam ni mooy sunu baay sunu soppi sunu xarit Alxaaji Mbay Peex mi toog kii góor la de ku am kóllëre fu ñu mës a daje man ak moom du ko du mooyu de du wane ni xamuma du wane ni moom xamu ko li mu war a wax ci man daf koy wax la muy wax ci moom da koy wax fu mu mënta doon biir Touba Tiwaawan fu ñu mën a daje man ak moom fu ñu mën a doje moom Abdoulaye Wade invité na ma Abdoulaye Wade bii invité na ko boulevard de la République bi mu gisee li mu doon wax it dafa bàyyi yuuxu bi mu ko séenee li mu doon wax da ko dagg rek yuuxu ndeysaan nit boo jàppul kóllëre mënoo jàpp leneen boo jàppul kóllëre mënoo jàpp leneen mbokk yi gërëm di ko sant Cheikh Abdoulaye Mbaye kilifa gi nee na mi ngi lay gërëm di la sant ñaan yàlla ko yàlla jàppale ñaan yàlla jàppale la yàlla may la gudd fan nag loolu nag waaye nag di gërëm suma papa mënul ñàkk mu gërëm papaam bi àndoon suma waajur àndoon ak waajuram Cheikh Abdoul Aziz Al Amsali muy président Papa Dione président national de la jamaatu
nasri tariqatul qadiriya. bis mu waajur génne àdduna 2006 ba léegi. bi way juróom génne àdduna 2006 ba léegi. xeex yi bari woon na yow doomu kër nga xam nga ko. coow yi bari woon na xeex yi bari nga doomu kër gi nga xam nga ko. waaye ñun. tooñuñu. waxuñu lu ñu war a wax. waxuñu lu ñu war a def. defuñu lu ñu war a def. tooñuñu yàlla. tooñuñu yàlla. tooñuñu jaam yi. tooñuñu jaam yi. tooñuñu suuf si. tooñuñu asamaan. tooñuñu asamaan. li ñu sunu waa ji bàyyi dañ koy téye ba mën sëkk. lanu way jur bi bàyyil nag muy ndonali nag dañ koy téye ba mu wan na. am na ay fan. am nay fan. ginnaaw góor gi. ginnaaw góor gi. boo fi duggee doo gis nit fii. boo fi duggee doo gis nit. lu tax. lu tax. loolu lan la def yow. loolu lan la def yow. loolu lañ defoon suma frère président Macky Sall. loolu lañ defoon frère président Macky Sall. diaboliser. guerre médiatique. guerre médiatique. pour kenn du la jege. pour kenn du la jege. waaye yàlla ni loolu du fi amee. waaye yàlla ni loolu nag du fi amee de. ñu ngi ni de ñëpp a ñëwaat. ñii ñëpp a ñëwaat. ñi ñu xamuloon sax far jaare fa xam. ñi ñu xamuloon sax far jaare fa xam. daal di ñëw. ñu continuer liggéeyal Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. wax naa ko Abdoulaye Mbaye bii. wax na ko Cheikh Abdoulaye Mbaye bii. man ko Cheikh na Cheikh Saad mooy sama maam. man ko Cheikh na Cheikh Saad bu mooy sama maam. mais gëw ma ko. waaye gëw ma ko. lu tax gëw ma ko. lu tax gëw ma ko. ponkal wàll yi la. ponkal wàll yi la. ku ñu la boo amul. ku ñu la moom amul. waaye xaw ma ko. waaye xaw ma ko. suma waajur laa xam. man daal ki ma xam mooy sama waajur de. ñu toog fii man ak moom. ñu toog fii moom. ma ni ko papa nangam ak nangam laa bëgg. mu ni ko papa nangam ak nangam laa bëgg. mu ni ma loolu boo ko bëggee da nga koy ñàkk. mu ni ma loolu daal soo ko bëggee da nga koy ñàkk. Abdoul Aziz amul doom amul jabar amul xarit amul mbokk. Abdoul Aziz amul doom amul jabar amul xarit amul mbokk. mun ma ñàkk ko rek. ñàkk daal moo la koy bay. mun ko papa ñaata laa lay indi. mu ni ko papa ñaata laa lay indi. ma der bii da ngay summeeku. mu ni ko déedéet soxla ma xaalis de. bii da ngay summeeku. ànd ak taalibe yi. ànd ak taalibe yi liggéey. président am loolu amul. président loolu am na wala amul. yaakaar naa ni fan yooyu yow mii daan nga fi ñëw. yaakaar na ni fan yooyu daan nga fi teew. mooy bi ñuy tabax kër gi. mooy bi ñuy tabax kër gi. ma nekk fi maçon. mu nekk fi maçon. nekk fi mu nekk fi ménèbre. gas fi ay foos. gas fi foos. lu nekk def naa ko. lu ne daal def na ko plombier sax doon na ko ci kër gi. mu defal ma li ma defal. mu defal ko lim ko defal. wax ma li ma wax. wax ko lim ko wax. benn bis nag. ba léegi. ma jógee Amérique daal di ñëw. mu jógee Amérique nag daal di ñëw. ma ñëw ci moom. ñëw ci moom. maa ngi chef parce que 30 millions laa keroog bi muy ñëw indil na ko 30 millions. du ma ko tegal pare. bi ma ko tegalee. mu ne lii lan la. mu ne ko lii lan la. mu ne ko papa damay ñëw indil la hadiya. mu ne ma est-ce que lew na. mu ne ko li nga ma jox est-ce que lew na. mu ne ko loolu de sama buntu xalima laa ko jëlee. mu ne ko jërëjëf yàlla la yàlla fay. tàllalal sa loxo. mu tàllal loxo mu ñaanal ko. mu ne ko nii jugal mu jug dem. pour man damay dem fii ci biti rek. pour moom day dem fii ci biti rek. maa ngi ñëw ci guddi gi. ay 10 heures suba départ ñëw. mu ñëw ci guddi gi 10 heures. ci suba si ma ñëw. ci suba si mu ñëw. maa ngi namm Thiès. namm Thiès namm Sénégal. mu ne ma déedéet. mu ne ko déedéet. première vol buy dem génnal Sénégal. première vol bii njëkk a dem yow génnal Sénégal. ma génne dem ba ci buntu couloir bi fi ngeen duggee. mu ñëw ba ci buntu couloir bi fi ngeen duggee. foofu baabu. mu fekk foofu góor gi baabu. suma xol daal naqari. xolam nag naqari. suma waa ji fi ne daf ma bañ. sama papa daf maa bañ wala qu'est-ce qu'il y a. ma daal di mu dellu si. man ko Cheikh bu fekkee ne bëggatuma si ñaanal ma dootuma si. mu ne ko papa bu fekkee bëggatuma gis ñaanal ma dootuma gis ba ilaa umti. mu yëngal boppam. mu ko sama doom xamuloo. barke Cheikh na Cheikh Saad. barke Cheikh na Cheikh Saad. duma dee lu dul sa kaw. duma dee lu dul sa kaw laay dee. waaye dawal balaa ñu lay rey. waaye dawal balaa ñu lay rey. man maa bëggul nga toog. maa bëggul nga toog. loolu président am na wala amul. ñëpp fekk nañ. loolu ñëpp fekk nañ ko. kon bu fekkee loolu am na. bu dee loolu am na. man gëmuma ko du Cheikh Charles. gëmuma ko Cheikh Abdoul Aziz. liggéeyu Cheikh Charles bii. liggéeyu Cheikh Abdoul Aziz bii. ku ci ànd ak man. ku ci ànd ak man. ku ma ci jàppale. ku ma ci jàppale. ku ma ci gunge. ku ma ci gunge. du ma la yemale ak kenn. du ma la yemale ak mindeef. ku ci jàppul nag. ku ci jàppul nag. faale woo liggéey. faale woo liggéey. man gisuma ko du Cheikh Charles. man gisuma ko du Cheikh Abdoul Aziz. ginnaaw bu yàlla wéyee. ginnaaw nag bu yàlla wéyee. yéen ci yàlla Mouhamed wéyee. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz rek laa gis. kon daal délégation bi. délégation bu tedd bi. jarul ñuy sonal seen bopp. jarul ñuy sonal seen bopp. jarul ñuy sonal seen bopp. kër gi seen kër la. kër gi seen kër la. yàgg nañ fi ñëw. yàgg nañ fi ñëw. kii moom. kër gi sax yaakaar naa ni ma ko miinee sax. lycée moom kër gi moom këram la. Abdou Mbaw mi noonu. Abdou moom. Ablaye Dieye noonu. Ablaye Dieye. kon yàlla yàlla defal jàmm. kon daal yàlla defal jàmm. monsieur le ministre Omar Anne. monsieur le ministre Omar Anne. sama miinantewul. miinantewul. waaye président daf ma ko mas a dénk. waaye président nag dénk na ko. wax ma ci moom lu bëri. wax ko ci yow lu bari. kon ñu ngi lay jox sa cër di la sant. taxawaay mu taxaw ak président. taxawaay bi nga taxawu président. dañuy ministre yi fi nekk ñëpp. ak ministre yëpp rek. ku ci nekk turam ak santam. ku ci nekk turam ak santam. monsieur Amadou Ba. monsieur Amadou Ba. boo demee.
soo demee nuyu le président de la République. nuyu ñu président de la République. nekk ñu ngi ñaanal réew mi guddeeg bëccëg. nekk ñu ngi ñaanal réew mi guddeeg bëccëg. parce que jaamu yàlla la sax suñu moo ñu war. loolu jaamu yàlla la moo ñu war. di ko xamal ni. di ko xamal ni. suñu ñaan du jóge ci moom. suñu ñaan daal du jóge ci moom. di nuyu nag gouverneur. du nuyu nag gouverneur. ku baax la. gouverneur daal ku baax la. jàmbaar la. jàmbaar la. ne Moussa Diagne. waaye nag sunu doomu baay bële. monsieur Moussa Diagne. préfet de Thiès. préfet de Thiès. kooku moom ñoo bokk ndey ak baay. kooku nag ñu nag moom ñoo bokk ndey ak baay. papaam moo ko yar fii ci jàmm. papaam moo ko yar fii ci jàmm. bu ma dawoon daara. bu dawaan daara. ñu bëgg koo dóor papaam lay dem. ñu bëgg koo dóor papaam lay dem. mu daal ñëw Cheikh na ni ko. mu ñëw ci Cheikh na ni ko ay say nag mooy jaay moo mu ni ko kii daal mu ngi noonu rek. kon suñu ñoo bokk ndey ak baay. kon daal Moussa Diagne ñoo bokk ndey ak baay. kon ñu ngi la koy dénk. kon ñu ngi la koy di la dénk. dénk njaboot. di la dénk njaboot. monsieur Amadou Ba. Cheikh Amadou Ba. lépp loo fi am ci yow la. lépp loo fi am yow la. lépp loo fi ñàkk yow la. lépp loo fi ñàkk yow la. kër gi sa kër la démb. kër gi sa kër la démb. sa kër la tey. tey sa kër la. sa kër la suba. suba sa kër la. asalaamaaleykum. asalaamu. Abdoul Aziz Sow TV. waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné ko ñu abonné ci